wayjuram kon xamna bu baax histoire politique du Sénégal ci waxtan ak mom dañ ci jëlé xam xam toujours parce que jaar jaaram taxna mu ñu wax li nga xamné moy jëriñ la ci ñun ci walu politique di wax né di ko présenter ci lool moy yoon wi présenter Sakou Niane au conseil des collectivités territoriales présenter ko bureau bi ba paré rappelé li nga xamné ci bureau bi duggal lañ ci ñi nga xamné ay doomi soxna lañu joggé ci kërë diiné wa ko momi tam mu rafet loolu bu baax ndax Sénégal bam doone Sénégal batay gouvernement di def ci volé kërë diiné yi té jamm rek la ci gis biñu démé ci légui ci Seigne Baye Sy Mansour fofu Seigne Aliou Diam mo yoon kaat wax bu rafet biñu ñëwé fi aussi ci ila Seigne Abdou Aziz Sy Al Amine Seydina Thiawlay mo jël kaddu wax kat wax yu rafet jëmele ko ci serigne bi jëmele ko ci ni Sénégal di doxale kon lolu mo do non li nga bëgona def pour présenter ko serigne bi sap ci mom ñaan mom itam ñaanal